te ñeen def ko liggéey ko lu may ñëw ñoo ko kilifa nga bàyyi rek ñoom ñoo ko liggéey xëy na nag mën naa am du sunu yàqus du sunu ñàkk pas-pas maanaam lenn lu nekk moom bu jotagul rek sunu borom day mel ni moom da cee def ay gàllankoor noonu rek ni laa ko gisee waaw ndax maanaam liggéey nañ fi liggéey yoo xam ni yii fere nañ fa loo xam ni moo ëpp doole liggéey kër gi te bañ ko songee itam kenn ku nekk la nga ca mën nga def ko boole sa man ak sa xalaat ak sa jëf leen ci bëgg yëpp da nga ko am muy barab Sëñ Sey ku ne xam ne nee ñu ko liggéey bi ñu ko tàmbalee itam yàlla dina dimbali ak barke Sëñ Sey nu liggéey ko ba liggéey ko liggéey yoo xam ni mboolem nit ñi fi nekk ñëpp fooguñu ko woon yaakaaruñu ko itam te loolu lépp ndimbalam yàlla rek la loolu ba tey maanaam mooy misaalum lii mooy misaalum kër gii te it kër gii yàlla naa dogal mu doon kër goo xam ni kër Sëñ Sey la kër Sëñ Sey nag moom mooy këru waa kër Sëñ Sey muy doom yi ak taalibe yi ak ñëpp ndax kilifa moom daanaka mën naa ni am na ay doom waaye daanaka li Sëriñ Tuubaa daa wax ne al wala du wala daani doomi xol ak doomi ndigg moom bu fa bàyyi ba jógee nag alal dong lay doon lu mu ci amul du ko caam doomi xol nag maanaam mooy ki nga xam ne kii bu fa kilifaam jógee la mu fa bàyyi woon ci barke bàyyi ko fa ci lu baax mu nekk ca sax ca ba am ca loo xam ni mën naa am sax ci saayir mu am ca loo xam ni yaakaar ne maanaam moo kawe la kilifaam am ñi jaayante Sëriñ Tuubaa yëpp ñëpp noonu la maanaam kon taalibe yi ñoo doon kon dégg nga te Sëñ Sey itam daanaka dafa doxin woo xam ni fu ne xam ne moom fi nekkee ñun li ñu ci fàttaliku waaw la ko jiit it ñii dina ko nettali kenn mosu faa dikk ca dëkk ba te dafa gan mën a xam ne kii doomam wala kii ab taalibe ñoom ñëpp di leen sóobal ci wenn yoon muy yoon fas yéene liggéey ak jaamu yàlla ñi nga xam ne ñi maanaam ñoom ñoo di ay doomam jur leen mu teg leen ci yoon ñu fas yéene di jaamu yàlla ànd ko taalibe yi loolu mooy di nga xam ne moo di aw doxinam bari xaar ñu fa mos a ñoom ñoo xam ne bu ñu fa miinu bu ñu dikkee yoo xamee ni kii doomi Sëñ Sey wala kii ab taalibe ndax ñëpp dañoo di leen tegal ci yoon mu di ak taalibe leneen la nga xam ni maanaam moom moo cay firnde itam maanaam ci li ma ci mën a gàttal mooy ki nga xam ne kii maanaam moom lañ njëkk am muy sama bàyyi mu tuddee ko maam Thierno Birahim mbooleem ñu ko xam ñëpp xam nañ ni moom bu ma saaxee ak laxasaay lay laxasaay daanaka ba la ko bàyyi jant bi daa so te teewut mu jàng alxuraan na mu ko war a jànge teewut mu jàng xam-xam ba ñu bari yaakaar ne réew bari na bariwut koo faraw waaye loolu lépp da ko jaayante wa jënd ko ak taalibe bi fas yéene laxasaay saa bu sëñ bi santaane ci lanu fekke kon loolu moom xam-xam ba ak jàngwaag lépp da ko fa war a teg te jënd ko ak taalibe bi tey sëñ Tuubaa danaa wax ni lii nekk fi man maanaam ak bokk mayewu ko dégg nga ak ñu ne mayewu ko dara mayewu ko jaayante rek moo koy maye wax ko sëñ Tuubaa ñëpp it noonu lañ jaayante mboolem ñi nga xam ne maanaam yàlla dogal na maanaam mu sox ko ci moom tëri ay kilifa itam noonee lañ jaayante seen doom jaayante ak ñoom kenn ci daw dox sama baay wala dara sëriñ bi rek ngay wax ngir moom ak taalibe ci boppam dafa ëpp doole doom ëpp doole lépp kon loolu mooy li nga xam lii moom la ci jëkk saañu kon nag na fas yéene xam ni kër gii suñu kër ak kër Sëñ Sey tey Sëñ Sey li Sëriñ Tuubaa defal ña ko fekk woon ñëpp defal na ko ba defal na ko ci loo xam ne sax bari wut ñu ko am ndax ak doyloo ci àdduna mooy li gën a jafe te suñu borom defal na ko ak doyloo koo dégg ak koo dégg ak ku ko gis ak ku gisul ñooyam képp koo xam ne kii misaal nañ la ko rek moom boo ko gisee sopp nga ko gëm nga ko doyloo nga ko te doyloo ci boppam moom mooy li nga xam ne mooy li gën a jafe suñu borom defalal na ko waaw nga xam ne ay daa bàyyi ko ba daw ñu xam sax aw turam di yóbbanti ci moom ay siyaare te loolee gëm ko ak doyloo ko donc moo waral ñu daa ko def kon loolee mooy li nga xam ne lii maanaam moom mooy fondement Sëñ Sey kon nag yàlla dogalee mu bàyyi ko bàyyi fi suñu kilifa yii nun ñi nu ay sët ñoom ñi nekk fii di ay doom lu métti moom adduna moom ñaar rek koy doxal xelu mag ak doole gu ndaw waaw fu dara taxaw rek yaayee ko fa taxawal xelu mag ak doole ndaw waaw kon nag ñu xam ndaw ji moom liggéey lañu baaxoo mag ñi baaxoo di joxe ndigal di xalaat bu ko defee yaar yi rek bu àndee lu mu bëgg rek dana ko am te loolu laa bëgg nu waxtaane ko nu seet man fexe nañuy def ba kër gii bu nu fi yàlla bàyyee ban màggal si waat déwén li ñu ci bëgg lépp bu ñu ko ci amut it ku fi dikk xam ne kat ak soppi ko am na ci nun ñi fi war a mën a màggalee nu man fee màggale màggal boo xam ne bu tey lay doon waaw loolu nag moom li nga xam ne maanaam moom bàjjal may wax na ko ne li ci ëpp moom moo di miir bi féet nii lépp lu ci bari dafa yàqu
te soo dee defar moom da ngay seet la tàmbalee miir bi moom nee lépp dafa yàqu ba jëm na léegi mais saa boo xamee yàlla dogal na muy taw maanaam boo leen ndox yi ci mbedd bi seet ci wet googu lépp dañuy war dikk ci kër gi neen loolu moo doole ndox bari waaye bu fekkee maanaam ndox mi sotti ci kër gi dong la kon du demee nii waaye yàqu miir bi ci bopp nag moo war a yàqu ak taalibe yi man fas yéene fas yéene góorgóorlu taxaw ci kër gi boobu nu fi dellu si waatee mu sotti ko bu ko defee sotti ko nag moom lañu bëgg lépp lu nu mën a tëb am ko waaye nag lu ñu ci man rek nu fas koy xam ne ku fi dellu si ku fi dikk dina wóor li ñuy def fas ko yéene defar kër gi su ko defee defar boobee bu ñu ko tàmbalee ba fu mu mën a yem rek ñu xam ne foofa la mën a yem loolu mooy li nga xam ni moom laa ne naa ko waxtaan ak yéen leneen la ci doole ko itam sëñ daat bi moom moo doon mooy jëwriñu kër gi ndax defuma ko kenn def ko yàlla moo ko def dégg nga ndax suñu borom dogal na mooy juróom moo fi nekk di xalifa sëñ Sey lu luñ masaa def lu nekk sëñ Tuubaa moom mooy ci jiit te moom mooy jëwriñ ni mu doonee jëwriñ ca tool ya nga xam ne maanaam ñun ñëpp nooyu waaye bu liggéey jotee mooy santaane mooy woote nu ànd ak moom dem liggéey tool bu sottee nu ànd ak jébali ko sëriñ bi loolu it ba tey moom kër gi moo doon ji ndax saa boo xamee ne màggal gi jigéen a moom la ñuy woone kër gi nangam ak nangam lu ci yàqu ak lu mu ci mën a defar mu defar waaye nag am na ci loo xam ni mel moom mënu ko fokk moom ñi noo ci ànd ak moom jàppal ndax lu tolloog defaraat ay wanag ak raxas baaj ak yooyu yëpp moom bu màggal gi jiwee xëy na bu fekkee loolu rek su moom muy dana ko waaye nag maanaam miir bi defal ko ba xam ne maanaam léegi ab yàqu-yàqu du ci am ak bu ñu ko mënee sëkk ñu sëkk ko moom ba xam ne dana maase ñu fu ko defee nag moom buñ ko defee ba noppi leen lu ci sës bu tàmbalee yàlla mën naa dem ba suñu borom dogal fee ñu mën faa def loo xam ne bu màggal joxe kenn ku nekk di nga fa nga daa màggal di nga ko mën a màggal waaw loolu mooy li nga xam ni mooy waxtaan yi moom dinaa ko waxtaane ak yéen te mu wër leen ni sëñ Sey li ko sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa defal taal bi yëpp defal na leen xam ne nun ñii noo fi nekk te xam ne lu ci yàq yi nun ñii doomu nooy li nga xam ne noo ko war a defar loolu mooy li nga xam ni moom mooy waxtaan su ko defee bu ñu bokkee waxtaan te xam naa dañu ko war a def communiqué ñu def ko communiqué yëgal ko taalibe yi su ko defee lépp lu ci waaye am te mën koo joxe mu joxe pour yàlla saa suñu demee ba am loo xam ne wóor nañu lii xam na ne mën naa tàmbali su boobaa ñu seet gi ñu war a tàmbali ñu tàmbali waaw lii daal mooy waxtaan yi